loolu nag man ak moom. sequ leen ko waaw. mais tam loolu bokk na ci ko yonent bi itam sequñu ko rek loolu man pour man bu dee moom référence am la jàpp naa ni loolu rek waroon na mën a tax Sonko li ma koy ñaanal. waaw. ba mag Diomaye yàlla na leen yàlla dimbali. sincèrement. li may suggérer toujours parce que foofu laa toll. loolu mooy nag sa kàddu gu mujj. waaw s'il vous plaît waaw moom. ak premier ministre am ak gouvernement bi nañ leen defal coaching ci wax surtout ci français sincèrement xam nga loo gis ci àdduna dañ koy jàng xam nga ñun français des langues bu jafe te ñun Sénégal tàmm ji di wax français wolof lañ tàmm di wax parce que langue bu nga mën ko ñaar rek moo mën a tax nga mën ko benn nga koy wax lu bari wala nga koy lire lu bari nañ leen defal coaching muy Diomaye muy Sonko muy ministre yu bari nañu ay coach sparring partenaire ñu toog di débat di wax ñu entraîner leen ñu mën a wax français bu baax xam nga la wax ci bu méngoog métier bi ñu am léegi xam nga la loo gis formation loo gis organisation est-ce que tu comprends yonent bi ci organisation état islamique daan na laaj lu bari laaj ak formé wu day tax nga gën a xam c'est tout je pense que loolu lu ñu war a corriger la parce que dañoo nekk ci monde boo xam ne yonent bi li tax mu amoon doole dafa fasaaxa woon yàlla moo ko defaloon loolu li mu daan wax daf daan jub ci arab bi gën a baax te da daan déglu avant loolu moom dafa formé boppam ndax da daan déglu poète arabe yi liñ daan waxee loolu formation la stage la ku mel ni Ali bu mosaan wax kenn du ci teg baat ndax dafa formé wu woon waxuma la sax alxuraan ak hadiis yi mu jàngoon mais daf ci boole woon di déglu poète arabe yi di déglu waykat yi ku mel ni Khalid ibnu Walid bi Ababacar ñëwee wax na ci moom discours boo xam ni fa la Ababacar jógee am légitimité donc formation dafa baax boo amee métier bu bees da ngay def formation boo xam ni dafa méngoog moom voilà li ci des nag mooy livre bi ñu ngi koy moment bi may waxee nii mi ngi sous presse dina génn ci anglais ci français ak ci arabe